de PFP, ça va donc signé Sidi Sarr, qui fera partie du groupe présent au Caire pour les besoins de cette CAN. Elle a été enlevée à la dernière minute. En même temps que Sandro. Signé Sidi Sarr, qui fera partie du groupe présent au Caire pour les besoins de cette CAN. Elle a été enlevée à la dernière minute. En même temps que Santingo. Défense de la défense ouglandaise par Alioune Ndiaye. CV Godfrey Waluzingi. Ballon intercepté. Mbaye Niang vers Sadio Mané. Il faut saluer cet habitant à Ziguinchor. Ouais, l'équipe nationale. C'est aux joueurs de ces. On a vu des joueurs comme Ziyech qui imposent. En tout cas, il y a de la classe quand tu joues. Avec Fankou Mia, le centre de Mia. parce que ndam li gën a ñëw donc équipe bi macha allah ñu ngi koy seetaan ak Sénégalais yëpp ñun ñëpp suñu xol la ñuy battre et tout donc on est de tout cœur avec les Lions et Sénégal ndam ñu moom donc ñu ngi kontaan waaye di xaw a tiit tamit tuuti parce que dañu gëm suñu réew et dañu bëgg équipe ku ko wax ak ku ko waxul même kuy ngaañ léeg-léeg nga gis ñuy créer équipe bi leen ñu wax ko waaye damay jàpp ne lépp bëggeen na rek waaye dañ leen supporter nekk seen ginnaaw xam ne tamit dañ leen war a bàyyi ñu jouer ak seen sago et ñu encouragé leen Sénégal benn bopp la kenn war ko xam ñaar xam nga nit moom day jéem rek xam nga day jéem teg dara bu tegee dara si ça marche rek ça marche pour le Sénégal am naa yaakaar ñun ñëpp bu ñu topp ci ginnaaw parce que l'erreur est humaine des fois nit mën na def benn affaire te xam naa ne moom demul Coupe d'Afrique juste rek pour ne pas pour def ay erreur wala pour gars yi dañ koy clashé voilà ñu ko bàyyi ak esprit yàlla def boole xol ñëpp nappe ko muy ñoom muy keneen muy chrétien muy tarixa yëpp ñu ñaan Sénégal am na moo am solo leneen lii yëpp ay détails voilà donc ñun moom ñu koy encouragé bu baax encouragé équipe bi am yaakaar ne moom mooy moo ne la rek suñu première carte bi te si numéro 1 bi Sénégal number 1 rek mooy Sénégal mooy dem final ak kan ñun kay keneen gis nga jéem ñu ko lijjanti waaye Sénégal bu mën ci doon waaye Sénégal dem final indil ñu coupe bi for the first time et ñu ñëw célébrer ko fii Sénégal parce que mérité nañ ko nag donc ñu ngi nañu ñaan daal fi projet moom mooy album bii ñëw inchaallah ñu ngi ci album bi te album bi inchaallah ngeen ko découvrir très bientôt ay surprise yu am solo comme ni ko gars yi xamee ci vidéo bu bees donc album baa ngi ñëw donc yu bëree ngi ñëw inchaallah waaw coow moom baaxul ci dara ñun nag xëy na c'est vrai que li ñu toog Sénégal bëriwul am na yu bëri yoo xam ne xëy na dañ daf ñu xaw a rëcc waaye lu ci mënti am ak coow lu ko mën a sooke dañu toog waxtaan rek parce que waxtaan moom lépp ci waxtaan lay mujj bu ñu waxtaanee xëy na mooy lu tubaab di wax ñàkk waxtaan rek moo am incompréhension moom mais bu ñu waxtaanee jubóo parce que ñun ñëpp on a intérêt à ce que Sénégal am jàmm on a intérêt à ce que xol yu jubóo pour ku ci nekk mën a def sa liggéey ni mu waree parce que tey bu fitna amoon et tout yow mii taxaw doo mën def sa liggéey man mii du ma mën taxaw fii di musique bi ñu mën a toog fi di seetaan match ñun ñëpp on a intérêt à ce que Sénégal am jàmm on a intérêt waxtaan ñu xol yu jubóo comme ni ko waxee fii rek bi lu am solo la am na lu muy junj xam naa Sénégalais ak àdduna dinañ ko xam léegi incha allah donc nañu bàyyi coow li te tàppe xol yi comme ni ko Aziz Dabala doon waxee dem vers l'essentiel essentiel bi mooy Sénégal mooy le dénominateur comme ñun ñëpp moom dañu gëm donc loolu am solo bien sûr SODAV bon xam nga lépp lu laal artistes yi dañuy bëgg seen condition gën a yaatu dañ ci ñu ngi ci gis suñu bopp waaye war na gën a mën a yaatu war nañu gën a mën a defaat yeneen affaire yi nga xam ne artistes yi dañu gën a fay xaw ma rek lan mooy fond du problème bi waaye am naa yaakaar ni incompréhension la rek donc SODAV tamit ñu ngi jéem a def seen artistes yi ñu jéem a muñalante et je pense que at the end of the day ni ko anglais di waxee donc lépp ñu jaajëf